istixfaar gi njariñ dëgg la. daa wax ne ku ko saxoo ci ñetti weer yi, weeru rajab, weeru shaabaan muy baraxlu ak weeru koor, ci diggante tisbaar ak tàkkusaan gu ne, yàlla day wax ne yéen samay malaaka lakk leen téere jëfam yu ñaaw fa ñu bind ay jëfam, jëfi ñaaw yi, jëfi safaan yi. yàlla day digal malaayika yi ne leen lakk leen téere yooye. istixfaar gi mooy astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alxayu alqayumu wa atubu ilayh tawbata abdin zalimin la yamliku li nafsihi darran wala nafaa wala mawtan wala xayaata wala nushura. nee na daal ku ko saxoo moom ci diggante tisbaar ak takkusaan gune ci ñetti weer yi, rajab, shaabaan, weeru koor, ramadan, yàlla day digal malaayika yi ne leen lakk leen téere jëfam yu ñaaw.